waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeen fukkil bi ak juróom ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ñoo ngi woon ci joxe sa alal ak ndaka lay yóbbu nit ki ba def ko mu doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ba tey ñu continue ci waaw waxtaan tey ñu ñëwaat ci beneen mbir muy leble ne yiñ doon wax yépp mooy nga joxe nga sarxe nga xam ne lii moom danga ko génne joxe soxla woo sa alal dellusiwaat bii nag moom danga génne joxe waaye danga soxla mu dellusiwaat maanaam mayewoo ko waaye danga ko leble nga xam ne danga mel ne danga ko abal nit ki mu jariñoo ci après mu delloo joxaat la ko xaalis nga ko jox mu dem faj ci aajoom bu paree lijjantiwaat indi joxaat la parce que nit koo xam ne am na aajo nga lebal ko mu dem faj aajoom bu paree liggéeyaat ba am ñëw delloowaat la sa alal niki noonu leneen looy mën a leble lu mën di doon wala looy able it day daal di dugg ay kërëg yooyu yëpp ab otoog yëpp nga abal ko nit ki mu dem faj aajoom ñëw joxaat la ko kon daal lépp loo xam ne alal la nga man koo jox nit ki mu faj ci aajoom delloo sil la ko te benn intérêt doo ko ci teg loolu moom la ñuy tudde leble moo xam alal la moo xam leneen lu dul alal ñaare nag budul alal maanaam budul xaalis able lañ koy tudde able maanaam kii da la abal këram wala da la abal otom bu dee xaalis nag moom la ñuy tudde leble waaye yépp benn àtte bi la bokk loolu nag dafa bokk ci mbir yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg lool ndax borom bi moom lépp luy dimbali jaamam rek da koo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu qardin sadaqa nee na bépp leble tuyaaba la kii de ab sarxe la kon na nga yëg ne daa bokk ci xeeti sarxe yi leble moo tax ñëw na ci beneen xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul benn jullit boo xam ne dana lebal ab jullit ñaari yoon lu dul mu mel ne da koo sarax benn yoon loolu ab réegal la maanaam
li nga leble bay bo nga xam ne xaaj bi bindal nañ ne la danga koo sarxe ma joxe ci misaal danga yor ñaari téeméer nga lebal ko nit loolu mook nga fop ab téeméer sarax ko nit ñoo tolloo loolu lay firi danga yor ñaari junni nga lebal ko nit loolu mooy tollook nga sarax ko ab junni kon leble sarxe la waaye ban sarxe lay tollool day mel ne li nga leble xaaj bi danga ko sarxe loolu lañ lay bindal danga leb ñaari million nga lebal ko nit loolu moo nga jël 1 million sarax ko nit ñoo tolloo danga yor fukki million nga lebal ko nit loolu mooy tollook nga jël juróomi million sarax ko nit danga yor ñaari oto nga abal ko nit loolu mooy tollook nga jël benn oto may ko nit noonu la mel danga yor ñaari kër nga jox ko nit abal ko nit mu dëkk ci nga xam ne da cay dëkk te du la fay dara loolu moom nga jël benn kër may ko nit ka mu dëkk ci ñooy tolloo noonu la demee loolu ku ko xam nag da nga yëg ne kon leb leen ndeketi woote kat luñ mën a commercer la ak yàlla ndax sa alal moom dana ñëwaat te ñàkkooku te teewul yaa ngi am yoolu sarx ne ñu bari ci nit ñi tey maye moom nga xam ne mbir mi day génn ci say loxo loolu moom duñ ko bëgg masalan nga ñëw ci nit ki mu may la 2 millions 3 millions xam ne moom day dem te du ñëwaat yi loolu ñu néew koy nangu waaye mën na la ko lebal nga dem liggéey indi laatal ko nga xam ne xaalis moom mi ngi fi demul fenn te yow mi mu koy lebal man naa am ku wóor nga koo xam ne doo lekk alal nit ñi xaalisam day ñëwaat te teewul loolu mooy tolloog ne loolu mu la lebal xaaj bi dala koo may loolu lay tollool loolu lañ koy bindal kon mbokk yi leble lu jara bàyyi xel la de lu jara bàyyi xel la lu yàlla bëgg la même sax ñëwaat na ci beneen xadis ne maanaam leble ñëwaat na ci xadis ne day tolloog goreel ab jaam maanaam boo lebalee nit li nga ci am mooy tolloog ngay goreel ab jaam loolu lu jara bàyyi xel la ñaare ki nga lebal man nga koo lebal mu dem ay jafe-jafe téye ko bam yeex laa fay loolu day faral di am booba bul taxaw rek ne kii naa ko daal di fay sonal ko andil koy jafe-jafe bu la neexee nag nga def ndax sa alal la yaa moom waaye bu fekkee ne man nga koo waye falal mayaat ko diir bañ koo sonal bàyyi ko mu liggéey ba man laa indil sa alal def ko loolu buntu la boo xam ne bu gaaw la ci indil la ngërëmal borom bi tabaraka wa taala bu gaaw la ci borom bi tabaraka wa taala moom it jéggal la bu gaaw la ci borom bi yëkkati ci say garaat moo tax Abu Qatada radiyallahu anhu dafa amoon benn waay bu ko yoreeloon alal mënu ko fay mu daal di daw maanaam làqatu daal Abu Qatada jekki-jekki daal di taseeg moom xam naa mu laaj ko waa ji ne ko man dey bor ba dama ko mënta fay maanaam dama nekk ci jafe-jafe Abu Qatada ne ko waat naa ci yàlla ne dangaa nekk ci jafe-jafe waatal ci yàlla ne dangaa nekk ci jafe-jafe mu ne ko waat naa ci yàlla mu ne ko man di dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ku bëgg yàlla musal ko ci njàqare yawmal qiyaama na fekk ku nekk ci jafe-jafe yooyu mu dindil ko wala sax mu teggil ko dara ca bor ba beneen riwaaya ba mu boole ca ne ku bëgg yàlla musal ko ci yawmal qiyaama ba pare keral ko ci ron arasam na fekk ku nekk ci jafe-jafe mu joxaat ko ab dig maanaam ki nga xam ne dafa la yoreel bor dig ba jot ba pare waaye mu leer na kii mënagu koo fay nga mayaat ko beneen délai maanaam daal nga bañ koo taxawu
parce que ki la yoreel bor te fekk nekkul ne am na daa bañ a fay waaye da koo mënul da koo yorul mi ngi jéem kooku bàyyi gi nga koy bàyyi noonu ak may gi nga koy mayaat beneen délai yaa ngi koy dindil ay njàqare yaa ngi koy wayefal ay coona ndax booba boo ko taxawu woon ne ko far force danga may fay day sonn dëgg la boobaa nu muy mën a def dem lebiwaat feneen wala leneen rek parce que moom yoragu ko booba mën nga koo teg soog boo xam ne day metti lool mu nekk ci ay njàqare yoo xam ne suturaam di ci xaawiku loolu lépp yow mi nga xam ne yaa bàyyi sa àq ngir ab julit bañ a dugg njàqare ngir ab julit nekk ci jàmmam looloo tax yàlla fay la yow it yowmal qiyaam mu dindi la sa njàqare kon loolu nañ koy moytu nit yoreel la bor muy sa alal mu leer lii mu la yoreel sa alal la bu doon alali jàmbur moom kooku alali jàmbur la foo jaar taxaw pour mu jox la ko ndax nga mën a delloo alali jàmbur kooku mën na am beneen buntu la waaye yow lii sa alal la boo ko ñàkkoon ne du la wàññi dara te mu leer na la kii nga yoreel tey dafa yorul dong moo tax mënu laa fay nekkul ne kuy jéem a lekk sa alal la mais am na ci nit ñi nag ñoo xam ne dañuy yor sa alal ba pare bëgg cee tëdd nga xam ne mën nañoo fay moom waaye dañ cee bëgg a tëdd nga xam ne boo nooyee rek ñu tëdd ci ñooñu moom bul nooy mukk waaye kii nag moom nga xam ne moom dafa amul moo tax mënu laa fay nga xam ne tey sa bor bii moo ko gën a indil problème boobaa jéem koo mayaat ab délai boo ko mënee fàtte loolu sax moo gën melal ne ku ko yëgul bàyyi ko boo mënee fexe moom it bam dindil ko njàqarale miy dund ak yu mel noonu war na ko mbir mi di amul solo nigal rek ba yàlla ubbil la nga xam ne moom duuti ci nekk di ci xalaat ki defal loolu ngay def yépp suñ borom bi tabaraka wa taala dala ciy bëgge yow waaye dala ciy jàppale waaye bu yowmal qiyaamee nag dala ciy dindil sa njàqare man ngaa dem ba yowmal qiyaam du wàcc sa bàmmeel ndekete woote yow def nga yoo xam ne dañ laa waroon a mbugal nga war a dem ba war a tàbbi ci mbugal mi ñu ne la déet yow kat am nga waajoo xam ne fee dalaa yoreeloon bor nga jox ko délai ba jot waaye taxawu ko naan ko fay ma danga koo bàyyi woon ngir teggil ko njàqareel tey ji yow it ñi ngi lay teggil njàqareel demal mucc nga moo tax loolu ab hadis root na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne malaaka yi dañoo jël si roog benn waay boo xam ne ca ñu jiitu woon la ñu ne ko ndax yow mas ngaa jëf ci lu baax dara mu ne déedéet ñu ne ko fàttalikul mu ne man daal daana lebal nit ñi bu ma leen lebalee ma wax sama gaay yi may fayu jil bor yi ma ne leen ku ngeen fekk daal ne dafa nekk ci jafe-jafe wala dara na ngeen ko bàyyi maanaam bu leen ko sonal na ngeen ko bàyyi ñi nga xam ne dama leen a lebaloon ku ci nekk ci jafe-jafe rek bu leen ko fayu bàyyi leen ko noonu ba mu am nee na ndaka mu wax loolu yàlla ne bàyyi leen ko sama jaam bi jéggal leen ko bàyyi leen ko mu dem subhanallah nga xam ne kooku keroog la ko soowee du dara lu dul ne ñim daan yoreel bor ba pare du leen taxaw da leen di bàyyi noonu ndax dañoo ñàkk looloo tax ñu jéggal ko beneen xadis ba sax root na ci ne yàlla dana ko dugal yàlla da koo dugal àjjana yàlla da koo dugal àjjana kon lii day wane ne ndekete woote yor bor yoreel nit ki yoreel la bor nga bañ ko caa sonal loolu mën naa tax yow ëllëgit ñu war laa mbugal sa mbugal teggeeku te moo ne day ñëw na ci xadis yi
ci waaj yi nga xam ne moom la yonent bi nettali ne moom day amul ci yiw dara maanaam kon nit ku toppoon bakkanam la ba nga xam ne kooku moom ci mbugal la waroon a nekk parce que andiwul ci yiw dara waaye leen rek la doon def muy lii muy ay bor daal moom bu ko daan ñi ko daan yoreel daawu leen sonal da leen ni daan bàyyi ci loola la ko yàlla teggile mbugal saxaaba bi tudd Burayda dafa wax ne dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ku fekk koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe nga daal di koy mayaat ab délai maanaam mu yoreel la bor waxtu wa jot waaye mënagu koo fay nga mayaat ko maanaam bañ koo sonal nga mayaat ko nee na bis bu ne dañ lay ci bindal ne sarxe nga bis bu ne nee na ñu dem mu jàgg ma déggaat ko moom yonent bi muy wax ne loolu ku ko def bis bu ne dañ lay ci bindal ne sarxe nga ñaari sarxe maanaam au lieu que ne bindal nañ la benn sarxe rek waaye ñaari sarxe Burayda moom daal ne ma wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah yow kat dama laa njëkk a dégg nga wax ne ki nga xam ne dafay fekk ko yore bor mu yokkal ko ca maanaam ab délai ngir ñàkk gu mën a ñàkk fay bis bu ne dañ ko ciy sarxeel dañ ko ciy bindal ab sarxe ba mujj ma dégg la nga ne bis bu ne dañ ko ciy bindal ñaari sarxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy leeral lu mu ci jublu mu ne ko bis bu ne dañ ko ciy bindal ab sarxe li feek waxtu wam war a fay bor ba jotagul maanaam bis bi nga leblee rek bis bu ne dañ la ciy bindal ab sarxe ba keroog heure ba mu war a fay di jot nee na nag bu fekkee ne heure ba mu war a fay dafa jot nga xam ne moom bor bi léegi war na koo fay te dat ba jot na te waa ji mënta fay mu bàyyiwaat ko mayaat ko nee na bis bu set ñaari sarxe lañ ko ciy def lañ ko ciy bindal bis bu set ñaari sarxe lañ ko ciy bindal beneen ba Abu Hurayra radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki fekk koo xam ne daa nekk ci jafe-jafe yoreel la bor ba pare mu nekk ci jafe-jafe ba mënta fay nga bàyyi ko bañ ko fayu joxaat ko beneen dale wala sax nga wàññil ko ca bor ba parce que ñaar yëpp mooy teggil ko coono la rek benn nga ne ko jilaatal ñaari weer wala ñetti weer wala demal rek ba am mbaa nga ne ko li nga ma yoreeloon sax léegi masam bu doon million la léegi fay ma 500,000 yi rek bàyyee naa la yeneen 500,000 yi am loo ko ci bàyyil nee na loolu ki ko def yàlla dana ko keral bu yowmal qiyaamee keroon keram ga bis boobe nga xam ne amul benn ker bu dul googa ker kon loolu bokk na ci lii tax jaam bi mu bokk ci ñi yàllay keral bu yowmal qiyaamee yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ca ñami keral subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي